point de presse bi lu mel muy wàcc samedi digganteem ak armée bu Ngéwël fële ci arène nationale mu nekk combat boo xamante ni gis nañ 100% Kër Massar ak écurie yi nekk yëpp daal di ñëw taxaw Boy Seye numéro 2 ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi mbokk àdduna. waaw jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul gàcce ngaalaama Serigne Khalil Mbacke caatu borom Daaru Muxti yàlla na ko fi yàlla saxal maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp di nuyu population Kër Massar bi yëpp di nuyu coach yu nekk Kër Massar yëpp en commençant ci suma papa muy Baara ak suma papa muy Maam Thierno ñu gën ko xam si King di nuyu bu baax coach Laat di nuyu coach Modou Boy grand Abou Sey Diaz président 100% bi Pape Demba Cheikh Bass Babacar Lambalok ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb mbëru Kër Massar yi sa course bi ñu mu tudd ma seer waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom Seedo di nuyu école de lutte Jëf Soog a nekk di nuyu Père Baba Seck ak Maat di nuyu école de lutte écurie Kër Massar mbooloo di nuyu waa écurie Jaxaay yëpp école de lutte Père Serigne Ndiaye di nuyu suma maam Serigne Ndiaye bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu képp koo xam ne teew nga si bés bi ak ku teewul di jox rendez-vous ñëpp le 28 incha allah. ñu gis ne incha allah rendez-vous samedi la Boy Seye 2 macha allah ko gis ak foro macha allah ana lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. waaw li may wax rek mooy santaat ak gërëm rek surtout nag lutteurs yi nekk Kër Massar yëpp tey pour nga tudd tur mbëru yi nekk Kër Massar yëpp day xaw a metti mais tey soo tuddee guy gi nga xamante ne ñun bi ñuy bëree dafa nekkoon yor drapeau Kër Massar daan fi ay champion yu mag a mag nekk école de lutte Jëf Soog a nekk nga tudd ku mel ne Drogba nekk école de écurie Kër Massar mbooloo tudd vite fait nekk écurie Père Serigne Ndiaye nekk champion bu mag comprendre nga ak yeneen écurie yi ci des yëpp mun nga ne tudd nga mbër yëpp comprendre nga kon dañuy nuyu mbër yi di nuyu nag suma xarit yi nga xamante ne bii depuis combat ba mu taxee ba léegi ñoo ma accompagné di leen nuyu di baax di leen sant di leen gërëm di nuyu bu baax a baax képp koo xam ne rek sonn nga ci bis bi ak képp koo xam ne jàppal nga ma kurus ñaanal ma ci bis bi dafa ala dawme parce que tey Kër Massar dañ doon nelaw mais dañoo yeewu nelaw bi ñu doon nelaw mooy dañ doon dem si yeneen gox di fa topp yeneen mbir te pourtant liñ bàyyi Kër Massar ñoo gën a wow léegi nag jeunesse bi ñoom ñoo dem ba comprendre loolu ñëw di topp seen i mbir tey booyu ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk Kër Massar nekk ay mbër sax ay Pokola numéro 2 ay Jine bu ndaw numéro 2 ay Nandi Fall numéro 2 xam nga ay bari na mënuma lim comprendre ay ñoom Zëlle booyu ndaw yi sax bu ñuy génn ñoom topp si peloton da ngay xam ne carrément Kër Massar ñoom ñoo yeewu quoi ay Lagros numéro 2 ko ñaanal suñu borom defal ko ndam le 6 moom tamit nekk suma rakk nekk suma xarit ñoom Yile Baaba moom tamit di ñëw di bëri ci sama journée moom ak Nandi Fall di leen ñaanal ndam en tout cas wax ji jarul muy bëri. non dama waaj liñ naan waaj naa ba wàcc waajaaleel képp ku ma yaakaar tey combat bi nii dama koy bëre tey man làmb mënul dis si man quoi làmb mënul rëy si man lu bis rëy man rëyul ci man lu bis bëri man bëriwul si man quoi parce que man yàgg naa ko guerre naa ko fu nekk ñun liñ bëre si mbapat Kër Massar fii nii rek tey ñun ñi nga gis fii nii ñun ñoo doon bëre suñ biir buñ bëree ba pare dañuy xeex suñ biir di rayante barki alxuraan karim di dàqante yenn saa yi ñoom ñu dàq ñu yenn tey ñun dañu jaar fu métti ñun tëbuñu tëb nekk ay mbër tey boo gisee tey ku mel ne Jine bu ndaw preuve yi muy def si làmb nga yaakaar ne am nu mu nekkee xale nga naan ay parce que ñoo débuté ndoo si mbapat xale la mais ñoo débuté ndoo si mbapat ñoo ko nampatal ci mbapat ñun dañoo mbapat ñun dañoo bëre quoi dañoo bëre comprendre nga di non lamb la mooy li ma la wax rek Kër Massar ñoom ñoo réeroon tey dynamique de victoire yi ma am tey Kër Massar buñ teeloon comprendre nag liggéey sa gox am doole ngir say noonu maanaam liggéey sa dëkkuwaay buñ ko teeloon comprendre kon man heure bi dañ naan Boy Seye ay Franc Boy Seye ay Ama Baldé parce que man dama tëj ay champion yu mag Demba Diop lekk rek laa leen deful comprendre nga kon tey maag Fils de Balla et cetera bari na mënu ma ko lim comprendre nga man tey ñu ma bëreel ñëpp boo xoolee ki may bëreel nii moo leen gën a malgré am na doole comme man physique bi comme man mais su wàllu palmarès ñu ma bëreel ñëpp a ko raw waaw si palmarès maanaam ci ñim daan ak ñi ma daan léegi nag man mënu ma toog di xaar mënu ma daan Anaconda toog lu mat 8 mois 9 xam nga di xaar ba saison bi waaj a tëj jeunesse bi soxla xale yi soxla gën a réew te man ma war leen a réewal damay jël rek réewal leen man damay bëri ngir booy déggoo li ma la wax man damay ñaan ngir yàlla dama koy ñaan maanaam jour ba maanaam moom buy génn seen kër
na taxaw benn 30 minutes boo xam ne day mel ne luy def xam nga une minute de silence pour xool ba xam fàtte benn arme seen kër maanaam man bëgguma muy ñëw di fàtte benn arme démb si guddi Djiné Bou Ndaw daf ma woo xattal ma wax ak man barke alxuraan bay jël sax ay mbir xam nga di ko si def quoi maanaam ñu laaj ko si benn live bi mu waree bëri suba la mu ne su ma naree daanu Boy Seye bu naree daan Boy Seye daanu yàlla na Boy Seye daan ma daanu mu dem yàlla fay ko xolam xool rek moo man mënu ma ànd ak nit ku bon man boo bonee mënu ma ànd ak yow 2 minutes comprendre nga kon maa leen di sant di leen gërëm tey ku mel ne vite fait ba combat bi taxawee ba léegi chaque jour maa ngi koy gis ay ñoom Nokia xam nga bari na bëgguma lim ay ñoom koy sekk ëmma ay ñoom xulle ak ma fiyaa xulle bi yëpp non loolu ay wax la déggoo li ma la wax yàlla sàkk bu mbër ñuy taxaw xeex ak man ci lamb ji ñi njëkk a ñëw ak ñi si topp ak ñi mujjee ñëw ñëpp mbër di taxaw samp jaaga di xeex ak man parce que xeex nee naa la jànguma xeex mais dama ñeme xeex dama ñeme rayante sama laaj yëpp sama la day béy waaw yow 30 secondes ma duma ko daan ko 30 secondes ma duma mu gën ko mu ñàkk ko gën sama yoon nekku ci stratégie la déggoo lu ma la wax man dama lu ma la wax man mbër laa buy progresser waaw man nekkuma mbër boo xam ne damay bëre ren déwén man la sum waay ma taxaw fi ma taxawoon wala moo indiwaat li ma indiwoon man su ma ko nar a def ma bàyyi làmb dëkk ñoo topp sama ginnaaw Kër Massar Daara Moussi waaw déggoo li ma la wax lamb ji ba mu commencé ba léegi déggu ma wax moom na tëj làmmiñam boobu noonu mu yaru bu jour ba na ko ñëpp ngemb indi ko mu duma ko daan ko déggoo li ma la man Kër Massar doy na ma de dëkk bii nii ñoo ma njàgg yóbbu ma koy guerre man bi may bëre ay champion yu mag ñu naan dañoo bëri ginnaaw dañoo ris ginnaaw dëkk bii ñoo ma yóbbu woon booy yi ngay gis ni ñoo ma yóbbu woon ñoom ñoo ma yóbbuwaat xel mu dal no stress nelaw ba doyal lekk Boy Niang ñëw Sambala ma laaj ko mu ne ma ñii ñoo ko fas yéene bu jour ba sequt ak yow bëre waaw loolu dama siy nuyuwaale passage Boy Niang ñoom ordinateur et cetera parce que nit koo amal jàmm ku nekk boo xewlee dafa war a ñëw sa bis man tey Boy Niang su ma amoon ak moom jàmm wala boog su ma amoon ak moom benn relation bi su ma amee open presse wala combat su ma ko wooyee day ñëw jàppale ma loolu du dara lamb la comprendre nga man ak armée bu ngéwél ñooy dugg ci biir géew bi buñ fàtte benn arme man dama lay wax armée dama lay yóbbante maanaam pour ma wax li may wax mu close ma woo ñi may woo ñu dem quoi parce que dafa gudd armée dama lay wax benn wax boo ma jekkoo bu ma yërëm parce que man su ma la jekkoo du ma la moy loolu ma bëgg nga def ko sa bopp boo ma jekkoo bu ma yërëm man su ma la jekkoo du ma la moy te dafa am lu ma booyi laaj sa digg ginnaaw gi du ma ko wax nag mais su ma ko jëlee ci yow ba pare dinaa la taxaw dinaa la daan ba pare def la champion mobilisation bi pare nañ déjà monsieur le maire Adama Sarr pare na pour jëndal boy ay bloc pour ñu dem seetaani ji tey ñu ngi koy sant di ko gërëm ci téye bu ñu teel jeunesse su Kër Massar téye bu ñu teel mbëru Kër Massar rawatina Djiné Bou Ndaw parce que Kër Massar boo fi jàppalee benn mbër jàppale nga ñëpp ñun dañoo ànd bokk ndey bokk baay tamit dëgg si ñun ragalante wuñ tawante wuñ mooy tawante wuñ comprendre nga sama combat maa ngi ciy woo ñëpp sama biir kër si regroupement bi di woo mbër yëpp sama biir kimukaay comme ni ñu ko daan defee man amul teg barrière amul teg sécurité amul dara ku ñëw da ngay dugg comprendre kon Adama Sarr ñu ngi koy woo monsieur le maire Bilal Diatta 15 bloc la ma jëndal ma nag bu jar 500000 jox ma 300000 pour ma louer si ay moto kese monsieur le maire Bilal Diatta maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm comprendre nga non am na loolu nag dama siy lancé waat appel dafa am lu tax defuma open presse bi nekkul dama amul autorisation am naa autorisation bi mi ngi si man maa ko deful li tax defuma ko nag man maa ko xam quoi samay mbiru bopp la di sant takk der yi nekk Kër Massar yëpp ñi nga xam ne ñoo yor suñu sécurité boo fa demee dañ ma koy yombalal man ci jour bi laa dox lépp ñu may ma lépp mais bu ma ñibbi si waatee waxtaan ak sumay kilifa ñu ne ma bu ma sañoon doo ko def ma arrêté ko di si jégalu zone population Kër Massar parce que démb sama kër dafa fees dell terrain bi fees dell ñëw ñëpp di ko kii en tout cas de toute façon maa leen di jox rendez-vous le 28 sama gàlle añ ba suur sañse lu neex dem stade toog yëngal ci kaw ma yëngal ci suuf bu arbitre bi soufflé sama liggéey la miin naa ko gan jël la maa si mën di woo maire nu mu tudd sax maire Dieynaba Ndiaye kooku fierté Kër Massar la maa ngi koy woo bu baax a baax maire Dieynaba Ndiaye du nuyuwaale le grand champion Hamza maa ngi koy sant di ko gërëm ak ku si mel ne Bassa Kees maa ngi koy sant di ko gërëm ñooñu ay champion lañ ay ñoom Ndoyo surtout Ndoyo di woo quartier yi nekk Kër Massar yëpp du ma tudd tur mais de toute façon maire Dieynaba Ndiaye ñu ngi lay woo si combat bi si woo Père Mor yor ay boulangerie di jàppale jeunesse bi moom tamit ñu ngi koy woo mu jàppale ñu si
si biir parce que combat bi nii dañ bëgg a décorer stade bi quoi nekkul utuñu ci xaalis dañoo war a bëre daan dem bërëjee gars yi si kaw parce que suñu place du fii si lamb quoi waaw Kër Massar avant tout Kër Massar partout Kër Massar par force waaw dañ leen di dégg non kooku sax bokkal su ma nee du ma ko gërëm quoi dafa blessé depuis 2 mois mais chaque jour yëpp ba ma jugee sama hivernal ba léegi moo ma yor entraînement kooku man ak moom ñoo bokk lal bokk yëre bokk mbubu bokk tubéy kooku du ma ko sant quoi du ma ko sant li ma sol nii yëre bi moo ko moom daal lii ma sol nii moom moo ko moom comprendre nga du nuyu pël bu rafet di ko sant di ko gërëm du nuyu soq di ko sant di ko gërëm du nuyu population Kër Massar du nuyu Modou Mbër Ndiaye sama géwél nga xam ne man moom dañuy xuloo dañuy xeex mu demee lu bëri mais bu desee lu dul tëgg day ñëw jël xaalis sama yëpp def ko ci Mbër Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm di nuyu géwél yi fi nekk yëpp di leen nuyu si turu Lat Ndéla di leen sant bu baax di leen gërëm waaw